Soyez les bienvenus sur Muslim Connection TV. Vous allez suivre les chroniques du Ramadan, présentées par Imam Mokhtar Diaye. Le thème d'aujourd'hui, la quatrième partie des questions-réponses, relatives au jeûne du Ramadan, en français. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous poursuivons notre émission chronique du Ramadan sur les questions-réponses relatives au jeûne du Ramadan. Première question. Le fait d'embrasser ou de caresser son épouse durant la journée de jeûne annule-t-il le jeûne? Non, le fait d'embrasser ou de caresser son épouse en pleine journée de jeûne, cela n'annule pas du tout le jeûne. Mais il faut préciser que c'est un acte vivement déconseillé. Parce qu'il peut tout simplement conduire à l'annulation, bien entendu, du jeûne. Deuxième question. L'émission de sperme pendant la journée de jeûne annule-t-il le jeûne? L'émission de sperme pendant la journée de jeûne, et quel qu'en soit le motif avancé, annule purement et simplement le jeûne. Exception faite au moment du sommeil, car n'étant plus responsable de ses actes. Donc si quelqu'un émet, n'est-ce pas, du sperme pendant la journée de jeûne, là, il sera dans l'obligation de compenser ce jour, parce que son jeûne est tout à fait annulé. Troisième question, quelle est la distance autorisée par l'islam pour qu'un voyageur puisse rompre son jeûne? Oui, pour la distance autorisée par l'islam pour rompre son jeûne, elle s'élève à 80 km environ. Donc si quelqu'un ou si un fidèle voyage durant le Ramadan d'une distance égale à 80 km environ, donc 75-80 km jusqu'à 83 km, et qui n'est pas, il faut le préciser, un voyage de loisir ou de distraction, il lui est permis de rompre son jeûne pour le remettre à plus tard. C'est ce que nous dit Allah subhanahu wa ta'ala. Celui d'entre vous qui se trouve malade ou en voyage jeûnera plus tard un nombre égal de jours. Mais si toutefois, il peut jeûner, là, il n'a qu'à observer le jeûne. Il est mieux pour vous d'observer le jeûne. Quatrième question. J'ai bu de l'eau par erreur pendant la journée du Ramadan. Dois-je continuer mon jeûne ou pas? Oui, dans ce cas précis, vous continuez tout simplement votre jeûne et à la fin du Ramadan, vous compensez ce jour. C'est ce que nous dit Ibn Abi Zayd al-Qayrawani. وَمَنْ أَفْتَرَ فِي النَّهَارِ رَمَضَانَ نَاسِيًا فَعَلَيْهِ الْقَضَاءُ فَقَدْ. Quiconque rompt son jeûne en pleine journée du Ramadan par oubli n'a qu'à compenser ce jour rompu. Cinquième question. Que dit l'islam à propos des fidèles qui observent le jeûne mais passent toute la journée à dormir? Cela n'annule pas le jeûne, mais c'est un acte ou attitude vivement déconseillée, une attitude que l'islam fustige et n'apprécie guère, car c'est du laxisme pur même. Je rappelle que le jeûne ne doit en aucun cas nous empêcher de travailler ou de vaquer à nos occupations. Par conséquent, jeûner et passer toute la journée à dormir est une attitude vivement déconseillée, n'est-ce pas, par l'islam. Sixième question, le fait d'avaler ses propres salives annule-t-il le jeûne? Cela n'annule en aucun cas le jeûne. Mais si vous avez la possibilité de les cracher ou de les faire sortir, n'hésitez pas. Car il est déconseillé, n'est-ce pas, de les avaler dans ce cas. C'est-à-dire si vous avez la possibilité de les cracher. Septième question. J'ai constaté l'arrêt de mes règles menstruelles vers 10 heures du matin pendant le Ramadan. Dois-je attendre le lendemain pour démarrer mon jeûne ou pas? Dans une pareille situation, vous accomplissez vos grandes ablutions,
vous faites votre intention et vous observez aussitôt le jeûne, comme tout le monde, pour honorer bien entendu le mois de Ramadan. Et à la fin du Ramadan, ce jour sera forcément compensé parce que l'intention n'y était pas, ou n'a pas été formulée avant l'aube. Quiconque ne formule pas l'intention de jeûne avant l'aube, son jeûne est, n'est-ce pas, invalide. Donc, toute femme qui constate que ses règles sont en arrêt durant la journée de jeûne, là, elle fait automatiquement ses grandes ablutions, formule son intention et observe le jeûne comme tout le monde. Elle n'a pas à attendre le lendemain. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà pour les questions-réponses. Mais avant de vous quitter, sachez que nous sommes dans la dernière ligne droite du Ramadan, autrement dit, dans les 10 derniers jours. Et nous devons savoir que les 10 derniers jours du Ramadan sont des jours sacrés, exceptionnels, d'une grande importance, vu les mérites qu'ils présentent. D'après Aïcha radiallahu anha, quand la dernière décade de Ramadan commençait, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam veillait toute la nuit par des prières et des invocations ainsi que toute sa famille. Donc, nous devons redoubler d'efforts en matière d'adoration en ces 10 derniers jours et de ne point relâcher afin qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous efface tous nos péchés antérieurs. Et surtout encore pour que nous atteignions la piété qui est l'objectif d'ailleurs du jeûne du Ramadan. Ne nous laissons pas emporter, chers frères et sœurs en islam, par la ferveur des préparatifs de la Korité, jusqu'à ce que les biens immenses promis par Allah subhanahu wa ta'ala en ces 10 derniers jours nous échappent. Donc redoublons d'efforts en ces 10 derniers jours, n'est-ce pas, du Ramadan, par des veilles de prière, n'est-ce pas, par la lecture du Coran et par des aumônes. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre chronique. Merci et à la prochaine, Inch'Allah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah tey nu ñëw ak yéen ba tey ci sunu réponse sunu question réponse yi nga xam ne moo fi jot a rot ci question yi nga xam dafa aju ci wàllu koor. kii mu ni le fait nit ki ci bëccëgu koor foon soxnaam wala raay soxnaam ngeen bal nu ci kàddu yi ndax loolu dafay yàq koor wala déet. déedéet, le fait que nit ki di raay soxnaam wala mu fóon soxnaam ci bëccëgu weeru koor loolu yàqul koor, waaye dafa bokk nag ci mbir yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañ ko sib lool. lu tax nu sib ko parce que mën na yóbbe nit ki ci liy yàq koor. te wax nañu ni bépp jëf joo xam ne dañ koo sib ci koor loolu la gën mooy na nga ko moytu ndax daf lay yóbbu directement ci luy dog koor gi. kon nit ki di fóon soxnaam wala muy raay soxnaam ci bëccëgu koor dañ ko tere, yàqul koor ga waaye mën na ko yóbbee ci lu yàq koor, moo tax nu tere ko. ñaareelu question bi kii mu ni nit ki génnee mani yu ci bëccëgu koor ndax dafay yàq koor wala déet. waa mani yu moom muy sperme fu mu génne ci bëccëgu weeru koor rek ak motif bu mu mën a doon koor gi dafay yàqu. booba faw mu fay bis boobu, lu dul bu fekkoon dafa tëdd di nelaw gént ci bëccëgu koor yeewoo gis ni sperme génn ci moom muy mani yu, boobaa koor ga yàquwul ndax moom du responsable. ndax nit ki bu xasee ba nelaw rek wax dëgg yàlla lépp lu mu def ci biir kenn du ko bindal bakkaar.
waaye am maa nag mu toog di xool ay image wala di déglu ay image wala di déglu ay message wala ay son wala di xalaat lu mu mën a doon ba mën yu génn ci moom boobaa na xam ne kooram yàqu na waaye fekkee dafa tëdd di nelaw nag mën yu génn ci moom boobaa koor ga yàquwul kon day fay bis bu fekkee mën yu génn ci moom daal day fay bis waaye fekkee dafa tëdd di nelaw moom dara du ko ca fekk incha allah du fay. ñetteelu question bi kii mu ni ban distance la islam maye pour ki tukki pour mu mën a dagg kooram waaw distance bi 80 kilomètres la 80 kilomètres la yenn fuqaha yi indi ñenn ngi sax indi nañu 72 kilomètres kon daal plus de 70 kilomètres jàpp 80 kilomètres daal moo gën a wóor képp koo xam ne tukki nga ko ci bëccëgu weeru koor islam may na la nga dagg sa koor may na la tamit nga wàññi sa julli tamit may na la nga dagg sa koor bu koor gi jeexee nga fay fan yooyu waaye ànd ak ngànt loolu fekkee na tukki bi nag wax dëgg yàlla tukki bi coono amu ci boobaa nga woor moo gën ndax wa anta suumu xayrul lakum dëgg la yax bi dafa ñëw ci aaya ba mu ni képp ku tukki ci yéen wala mu feebar mën na dagg kooram bu ngantam jeexee mu fay li mu fan yooyu mais fekkee nag tukki la boo xam ne wax dëgg yàlla comme suñu tukki jamono ji boobaa moom fekk nga mën a woor te du la wàññi dara boobaa nga woor moo gën kon 80 kilomètres nañ ko jàpp ku ko tukki rek wala lu ko jege boobaa mën nga dagg sa koor bu fekkee dafa am jafe-jafe ci tukki ba waaye te mën nga tam wàññi wàll sa julli bu dee julli nga wàññi ko bu fekkee tam amul benn jafe-jafe lu mel ne tisbaar nga def ko ñaar takkusaan nga def ko ñaar gee nga def ko ñaar waaye timis ak suba kenn du leen wàññi. ñeenteelu question bi kii mu ni dama juum naan ndox ci bëccëgu weeru koor ndax damay continuer sama koor wala déet kañ comme da nga juum naan ndox ba da ngay continuer sa koor rek bu koor gi jeexee nga fay bis boobu loolu la ñu wax ci ibnu abi zayd al qayrawani mun wa man aftara fi nahar ramadan nasiyan fa alayhi al qada faqat risala mu ni képp koo xam da nga dog sa koor ci bëccëgu koor ci bëccëgu weeru koor moo xam da nga naan wala nga lekk nga ngir fàttee tax la la war mooy nga continuer sa koor waaye bu koor gi jeexee nga fay bis boobu kon ki juum lekk wala mu juum naan na continuer kooram rek bu koor gi jeexee mu fay. juróomeelu question bi kii mu ni lan la islam wax ci koo xam ne dafay woor ba noppi bëccëg bi yépp mu tëdd ni ko nelaw waa loolu yàqul koor waaye nekk na jëf joo xam ne dañ ko sib lool ndax doo ca am yiw te islam rafetluwu ko ndax yaafus ak tayal ak yàccaaral islam daf ko mos a condamné kon ki nga xam ne dafa woor suba ba ngoon tëdd di nelaw kooku na xam ne moom benn yiw daanaka du ko am ca kooram kooku koor daal waru la tere jaamu yàlla waru la tere di yëngatu dem daan sa doole waaye woor ba noppi yendoo bëccëg bi yëpp di nelaw loolu lu islam ŋàññi la lu islam sib la ndax benn yiw doo ko ca am. juróom-benneelu question bi kii mu ni ndax wan na say tëflit day yàq koor wala déet say tëflitu bopp moom boo ko wannee wax dëgg yàlla yàqul koor waaye bu fekkee bare na nag te nga am possibilité mën ko génne boobaa nga génne ko moo gën boobaa boo ko wannaatee dañ koy sip waaye du yàq koor kon daal sa tëflitu bopp nga wann ka yàqul koor mais bu bëree nag te nga mën ko génne boobaa nga génne ko moo gën boo ko delloowaatee dañ koy sip waaye du yàq koor. juróom-ñaareelu question bi kii mu ni dama gis ni samay règle dafa arrêté dama woor dem ba 10 heures ci suba sama règle arrêté dama war xaar ba suba ba beneen suba si pour moo tàmbali sama koor wala déedéet comme da nga dem ba 10 heures ci suba nga gis ni set nga sa règle yi wax dëgg yàlla jeex na takk boobaa la ngay def mooy sangu ba noppi boo sangoo rek daal di continuer jàpp koor gi téye sa koor nga xam ne yaa ngi ci bisu koor nga woor waaye bu koor gi jeexee bis boobu da nga koy fay ndax da nga wax ormal weer wi ormal koor gi kon bépp jigéen joo xam ne dem nga ba diggu bëccëg nga sentir ni set nga
la ngay def mooy sangul ànd ak nit ñi nga woor bu koor gi jeexee nga fay bis boobu loolu sax dama ciy dellu si ni xam nga foofu yéene bi moo tax parce que yéene woo woon moo tax ndax ñàkk set comme nag dem nga ba 10 heures ci suba wala sax ci diggu bëccëg foo mën a setee daal ci bëccëg bi wóor la ni set nga rek sangul daal di yéene sa koor da ngay sangu yéene waxoon naa benn yéene dina yóbbu nit ki ba koor gi jeex tàkk waaye bu fekkee da nga am ngànt ci diggante bi booy tàmbaliwaat koor da nga yéenewaat bu bees kon kii day yéenewaat sangu yéene daal di continuer kooram bu koor gi jeexee nag bis boobu daf koy fay ndax yéene nga def ko ci guddi ga moo tax may fàttali ni ba tey ci wàllu règle yooyu ki nga xam ne tey cas bii kooku ki nga xam ne sa règle dafa arrêté bul xaar gaawal nga sangu loolu nag jigéen ñu bari dañ def ay erreur léeg-léeg ndax erreur yi mooy sa règle day dagg nga yéex a sangu te boobaa boru julli yooyu nga xam ne daf ci am da nga ko war fay comme tey ki règle am dagg 17h30 sanguwul di ko négliger kooku bu sangu woon na fay na xam ne tisbaar ak takkusaan yi daf koy fay daan ci ñëw incha allah ci wàllu règle yi buñ ci ñëwee ba mu gën a yaatu yal na yàlla may dégg ak topp liñ ci fàttali mbokk yi rek mooy noo ngi ci fukki fan yu mujj yi muy fukki fan yoo xam ne wax dëgg yàlla yu bëri yiwle yu bëri tuyaaba la nañ ci góorgóorlu ba yiw yi nga xam ne ak tuyaaba yi ci nekk mu bañ nu rëcc Aïcha radiyallahu anha mu ni bu fukki fan yi mujj yi daan teru ci koor yonent bi alayhi salaam dafa daan gën a yokk jaamu yàlla am gën a góorgóorlu ànd seeg njabootam kon nag fukki fan yu mujj yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax fexe am ci yiw fexe jëf ci lu baax pour yàlla mën nu jéggal sunuy bakkaar yi nga xam ne jiitu na lépp nu bañ a bàyyi sunu loxo ndax gis nañu ñu bari bu koor gi tollee fii ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne foofu la nit ki war gën a góorgóorloo dañuy gis ñu bari dañuy bàyyi seen loxo topp daana ko waajaayu korite gi nekk ci marché yi nekk ci tailleur yi daana ko ba dañuy fàtte ni sax ñoom noo ngi ci jaamu yàlla kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci fukki fan yu mujj yi yokk sunu jaamu yàlla liñ doon def nañ ko yokk rawate nag ci naafila guddi julli guddi am na solo lool loo def ca jàkk ja naafila yooyu boo mënee dellu sa kër defaat ay naafila tamit am na solo trop jéggalu yàlla jéggal la say rëcc-rëcc man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba guffira lahu ma taqaddama min danbi képp ku taxawee guddi weeru koor yi di ko julli di ko naafila yàlla na la jéggal sa mboolem bàkkaar boo jiitaloon rawatina nag ci fukki fan yu mujj yi kon dañ ci bàyyi xel xam ne fukki fan la yoo xam ne yu am solo la yu bare yiw la nañ ci góorgóorlu ba yiw yi duñu rëcc incha allah yàlla mën nu ci jéggal sunu ay bàkkaar te jéggal ñëpp incha allah yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.